auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sunu ñaari wayjur gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass mbokk yi ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kipango cosaan ak aada leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe jàppoo suqali suñu gox bu Dingiraay ca bopp ba ma xëri Jóob ñu ngi ziarit groupe Samb famille ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziarit groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri ziare Baba Lamine Sarr a Babacar Niang ñu ngi ziar groupe xam-xamle ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru waa Jabrul Kësri ñu ngi ziarit bu baax waa Asrarul Quran waaye ñu ngi ziar waa groupe famille néegi ndey ca bopp ba Seexu Ndour Ali Ndour ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man groupe Dembi réew mi ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré ñu ngi ziarit sama xarit sama wóllëre di sëñ Jaañ waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob ñu ngi ziare bu baax groupe ëtt aada ak cosaan groupe Kër Ma Jibel diaspora groupe cosaan ak aada ca bopp ba di man waa daaray sëñ Ngañ Tàndine ñu ngi leen di ziare bu baax waaye ñu ngi ziar waa kàddu wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn jàng wolof ñaar jàng wolof ñett ba fam yem ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray ramlu ñu ngi ziarit ci Kipango lëm yi ñu ngi waa Ngéyeen gi famille An TV Gambia plateforme ziare baax Nino Keba waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe buntu xam-xam ñu ngi leen di ziare bu baax ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wuppa wii di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi ñu ngi ziar groupe jàmmoo xam-xamle waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wi di ndundat ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop fàttewuñu waa Hilltop radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe di ziar waa Kerewaan community radio di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom ñu ngi nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Diouf le coordinateur ànd sàmm suñu Sénégal bu département Mbour koy ziare bu baax te ñaanal jàmm kàddu magi Dembi Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor su ko defee gannaaw bu ñu santaatee yàlla di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen maa ngi gërëm bu baax waa groupe Koudia Takko Njaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom di jaar waa kër Balla Sey googu yëpp di leen ñaanal jàmm may nuyu sama xarit sëñ Cheikh Mbacke Kase di ko ñaanal jàmm ak mboolem lu dëkk ci diwaanu Touba di leen ñaanal jàmmit di ko sàkku ci ñoom maa ngi ziare bu baax Sëriñ Xaadim Caam dëkk ca ñolaan leen di ko ñaanal jàmm waaye di ziarit ga sama taxi di wéyal ñaanal waajuram woowu yal na ko yàlla yërëm xaare ko aljanna
ñu ngi nuyu fépp fu nit nekk tey bàyyi xel ci Woupa wi yal na yàlla fayanteeg yéen yal na yàlla may jàmm kenn ku nekk yal na yàlla mottali yéene yi baax yépp ba bu ci ne jëm fa ko borom bëggee woon lu yàlla man la yàlla na ko def ndax soo maam daf ma daan wax ne yàlla du romb lu jot waaye du def lu jotut lu jot rek lay def kon yàlla na liñ bëgg di ko ñaan yàlla na dogal lépp te fekk mu jot ndax ñaara nit bu xëccee lu jotut mën naa indi gàllankoor kon yàlla na suñuy mébét jot ci sotti yàlla sottal ko yekkal ñu ko ci ndat yi gën ci ñun mën na ko yàlla na ko def seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe baram dundat tey mu fas yéene dellu ci waxtaan ak yéen ci wàllum dundat tey nag danañ dugg ci ndundat yi dëkkandooy ci biirum néeg loolu nag suñ ko waxee dina yaatu ndundat yuñ dëkkal ci biirum néeg loolu nag suñ ko waxee janaxa ngi ci biir jargoŋa ngi ci biir melentaan a ngi ci biir sànqalañ a ngi ci biir unk a ngi ci biir yooyu moom dañuy dëkk ak ñoom ci biir néeg yi xëy na ñu law ba laalit ñu dëkkal ci kër gi ndax daf ci am solo bu ko defee mbokk yi tey fi ñuy njëkk ak yéen ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi tey di sëñ Xaadim Caam ak sëñ Seex Mbàkke Kase mi ngeen xam nga xam ne bari na koo xam ne dana koy dégg te xamut dëgg-dëgg xam-xam bi mu làmboo loolu nag suñ ko waxee mbonaata xam la ca dégg moom mi naan ba ca ban ba te barigo it bu coow la bëree feesul waaye bu feesee du yëngu kon bokk na ci baram xam-xam yi nga xam ne nangul nañ ko te defe naa buñ seetee nit ba wéral xam-xamam ba nu wér na ndax sëñ Xaadim Caam noonu la mel ci ñun waaye sëñ Seex Mbàkke Kase mi it noonu la mel ci ñun muy yëngu nag ci fànn yu bari ci wàllum ñaan làmboo xam-xamum mbind sunguf ak reen làmboo it xam-xamu jat doon séeréel piir sëñ Seex Mbàkke moomu nag duñ fa nekk sax naan lii ak lii lay def des na ci nit ki ak li ko gaar woo ko rek ci ndomba téléphone yi ñuy joxe muy 76 223 78 95 wala bu dee wéef la nga woo ko ci ndomba wéef la ndax ñaare nit jëflanteeg nit te fekk newoo fa fam ne mënoo faa dem ci diggante yóbbante lay dox ak yónnee xaalis su boobaa ndomba bi ñu leen di jox ndombaam la mu di 76 021 62 35 di nga am sëñ Seex Mbàkke Kase mii ñuy wax nii laa mel nag olof day wax ne safuta wax jokkool ak moom ci lay sa soxla des na ci soxla bi la gaar loolu nag su ko nit ki déggee te dégg wolof mën na cee déggee nag kii xam-xamam géej la comme ni nga xam ne noonu la sëñ Xaadim Caam mel ba ay jëfam àdduna yëpp bokk ko nangu kon sëñ Seex bisimilah bokk na ci ñu gunge Woupa wi ndax ñu mel nii Woupa wi daf leen di soxla ndax suñu bàyyee xel ne Woupa wi dañ koy def rek muy dem nit ñi di jëriñu ñoom baram xam-xam yi xam-xam ak nim toll ñoom ñooy gunge waxtaanu ci seen poos defuñ ko ngir nit ñi xam leen waaye seen li yëpp ñun ñooy sàkku ngir def ko ci ndax fa ñuy féetee mooy tax te yëngu ci xam-xam bi te wéral ko ñoom kon kooku nga wéralal ko xam-xamam gannaaw bañ ko saytoo ba mu leer ñu dafay yoon kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm moom sëñ Seex Mbàkke Kase sëñ Xaadim Caam Gassama Taxi ak ñeneen ñu bëgg a mel ni ñoom ndax xëy na ñoom ñi bëgg a gunge waxtaan wi yëpp duñ leen man boole ci Woupa wi ci benn time bi ndax su boobaa daanaka 30 minutes bëriwul maanaam 30 minutes moo tax suñ ko dugalee kii tey beneen yoon ñu dugal kële te loolu yàlla dana dogal danañ ñu ko nangul ndax
kenn ku ne liñ bëgg a wax ci moom suñ ko waxee ci moom daanaka wuppay waxtaan bi ci am kon lu mënul ñàkk la faaw mu am su ko defee fi ñu njëkk ak yéen mooy janax mbokk yu bari daan nañu sàkku ñu defal leen waxtaan ci janax nag liñ ci xam akas néew bariwul waaye du tee ñu waxtaan ci moom ndax nag na nit ñi xam ne Mouhamed Diop xamut lépp te lépp lu mu wax lu mu xam la fasut yéene toog fii di wax lu mu xamut déedéet des na nag ci lam wax ku ko weddi ci sa xel waaye da nga koy tegal nag lu ko dajji ndax nag nit man nga ne du nii waaye nga ne nii la kon xam nañ ne janax ci néeg la dëkk ak nit ñi te it day gas te it yàlla may na ko sab ciment ñaare loo ko naw yàlla may na ko bu ñëwee ëf ko gas ko loolu foog naa ne ñu bari mën nañu koo nangu ci tànkam su ndaw soosu mbokk yi yow doomu aadama ji yor kàttan yor wee yu gën a dëgëre sa manoo loolu maçon bi sax am na yenn concrete su ko bëggee gas pikk dana ko téye këng te ndeysaan moo tax ngir ñu xam ne yàlla kenn du moom melentaan sax yàlla may na ko mu gis bën ci semaine wàqi ko dugg fa te doomu aadama ay wee manul lool waaye xoolal janax ñaara nga ñëw fatt fa xam léegi mu génnewaat ko léegi te it diir bi nga koy def yow doo ko yëg ci suuf nag lay dëkk moom janax ci suuf lay dëkk am na ci yuy dëkk ci kaw gaa am na ci it yuy dëkk feneen ak feneen ndax yàlla lépp lu mu bind rek du genn catégorie doomu aadama yi am na yu dëkk ci suuf am yu dëkk ci kaw am yu dëkk ci ndox mi ci dëkkuwaayu zaahir rek am na koo xam ne dooleem ci suuf la ne am na ku mën a tabax ba du fanaan ci suuf kon janax noonu la ko yàlla may nit ki yor étaasam ci kaw ñaare janax yene fa kon lim gas fan la ko gas ñaare bolog yi ci biir bolog yi ñu dëkk fa mook unk mi ñuy wax te ndeysaan da ngay raax ba mu jag ñu ñëw wuut seen appartement ci biir kër gi te woowoo leen ëpp la fa sañ-sañ ngay liggéey ñu yàq ok janax moomu nag tey li tax ñu ne dina dëkk ci kaw mooy nit dana dëkk ci suuf am janax nit dëkk ci étage bi am janax kon janax ji ci kaw ci ban système la gasee fam dëkk ndax gas mi kon jamut jëm ci suuf ndax konoon day fël kon foofu mën nga faa jàngee technique gu gas ci ñoom maanaam technique gu gas bon am nañ ko xam nañ li ñuy gas mu fël te du leen féebo maanaam du leen arrangé xam nañ gas buñ mën a gas tëral ko ci biir te du génn ndax ci coulage bi lañ koy dugal kon ñoom nag mën nañoo njaboot lool ñoom janax mën nañoo njaboot lool te it dafay feeñ ci ne ku silence la maanaam ku silencieuse maanaam liggéey bi muy def moom unku jargoñ melentaan max lépp lu ñuy def sa néeg mënoo koo yëg kañ nga yëg ne am ngay janax mooy gannaaw bu ñuy yëg ci say saakook say bagage nga déggu kurkur nga xam ko wala mboot ak yooyu waaye ci seenu tànk rek ak ñuy def seen gas yooyu mënoo koo xam mbokk yi janax lu tax ñu nangul leen ne day jur nenut ndax nopp yi da nga koy gis ak lu mu tuut day jur day ëmb di wasin moom janax ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. bu ko defee moom janax dina dëkk it ci ronum ñax xam nga moom yàlla daf ko may dafay xam sañcam fu muy yàgg ak fu mu dul yàgg maanaam yàlla may na ko tey néeg bi mënoo koo sanc rek mu ñëw déedéet ndax ki fi dëkk ñëw na pour toog am déet loolu janax mën na koo xam ndax yow mi jël sa joxub dugub teg ko wala sa sayu ñax teg ko balam cee dugg
yàggaay ga lay njëkk a bàyyi xel ndax war na fay mën a dëkk ba am fi njabootam bañ feer fi mu dem ci jàmm loolu daf koy njëkk a def vision comme ni nga xamee ne nit mën naa romb lu tegu lu ko wér ne lii moom jógeegu fi am na nit ñu mën a xam loolu nit koo xam ne dafa ñëw nga gis ko mu tàmbalee rëdd tabax tàmbali ko nga janax gis ca ruq boo xam ne moom mën na faa ne diiru waxtuwaay balaa ñiy ñëw di mottali moom war na faa mën a faj soxlaam janax day xam loolu moo tax dina dëkk ci lu yàgg loo xam ne ñaar foo gis ñu génne ko fa mu daw rek loolu yàgg na fa maanaam période bi mu fa bëgg a def moom dana ko fa def ok ñaare bu yëngatu bi bëree it dina teel a jóg bala nga ko faa fekk ab lalam nga fay fekk ndax moom day def lal doom yi daleen di lalal su waree wasin ndax day wasin day mar bëri na ci ñoom baram ñeenti tànk yooyu suñu wasinee dañuy mar àndaale beeg yooyu yëpp ñoom dañuy mar pour doom ji mën a féex janax dafa bokk ci loolu jigéen bi suy wasin it mooy dimbale boppam góor gi du ko rewle te it dañoo bokk ci mbindeef yi nga xam ne saa bu juree janax ju góor ji bu ñëwee doomi góor yi daf leen di lekk ci ni ñu xonqee noonu leen di lekk balaa ñoo am kawar loolu nag ba tey seen yaay moo leen di difen maanaam moo leen di sàmm ci loolu dañ mucc ci sax karaw ndax duñ judduwaalee kawar bu ñuy juddu der rek la ñuy juddoo bu xonq cur di moo ñi ngi dem ci la seen kawar di doog a ñëw dafa bëggoon a mel ni cuuju ganaar juddoo wu dunq li muy juddoo day nooy comme kawar waaye di moom mi ngi màgg nag ci ngay gis mu commencé taxawaayu dunq ndax su juddoo woon dunq yi day ñaas yaa ji du ko mën a bóof moo tax ñoom ñooñu ñëpp su ngeen bàyyee xel su fekkee ne baram dunq la dunq yay féetee suuf dunq yu nooy lay doon dafay nooy ndax ci lay dugal ay doomam te du gaañu moo tax kenn du yàlla ñoom ñi ëmb di wasi nit seen kawar yi féetee ron ak yi ne ci kaw duñ benn yi ne ci kaw ñooy gën a nooy ndax ci la ñuy dugal seen doom ni ki lëg janax ojox jaxaat xeet yooyu moom nag mu mën a weex ay bëñ lool moo tax jamono biñ gënee tuuti sax ndeysaan suñ amaan bëñ bu yànq ñu fexe ba génne ko ndax xam nga ndaw su tollagut fi mu war a toll bëñam mën na koo budil boppam te jàmm rek lay jur takk ci bu mu génnee ko ne janax jox ma sa bëñ bu weex bi ma jox la suma bëñ bu màgget bi ñu jël ko sànni ci kaw seng waaw ñun noonu lañ daan léemee bëñ ci jamono biñ gënee tuuti bëñ bi daawuñ ko sànni daawuñ ko suul ci kaw dañ ko daan aj ndeysaan lu yàgg lu ne dëgg la su ko defee moom janax moom dana gis guddi waaye dana gis bëccëg waaye gisinam ci guddi la gën a mën a def lu muy def te it yàlla may na ko mu jëlu yoon dem dëpp bu gaaw maanaam wañeeru dellu fu mu jóge woon su fekkee gisut lam xam ci kanamam comme tey mu ne moom parax bëgg a dugg si ne nga génn yàlla may na ko wëlbatiku bu gaaw dellu fi mu bëgg a dem loolu yàlla may na ko janax te it paxam nu ko neex la ciy duggee soo koy dàq pour mu dugg ci loolu lu yomb la ci moom fu mu xajit yomb na fépp fu boppam dugg jëmuj dana ko fekk bopp bi du jàll mu yaram bi càng ci sagoom déedéet ndax ni yàlla bindee aw yaramam la mbokk yi janax yàlla may ko nag mu mën a yàqu lool ndax buñ fàtte ne doomu aadama yi ñoom ñi nga xam ne ñooy xalifa yàlla ci kaw suuf it dañuy yàqal yàlla de kon moom doomu aadama mënut fee nekk te du am lu koy yàqal janax bokk na ci li yàlla yebal ngir nga xam ne moom it dana yàqal doomu aadama ngir ñu xam ci ak imaanam ndeysaan léegoo-léeg nga am ca saakoob gerte teg ko fa teg ba su yàggee tuuti boo ñëwee doo ci am loo neex day fekk bënn nañ ko dugg ca yàqal la lépp ndax yàlla nattoowul leen doomu aadama jox leen cër bu toll ni di leen suyeel luñ lekk comme ni ngay amee sa ganaar ak yooyu te pourtant yaag ñoom yéen a dëkk kon ñoom nuñ mën a dundee mooy dañuy sàcc suñ gisee loo teg loo xam ne ñëw nañ fontu ko te dañoo am flair xataa ci biteel nga ko def mënuñ ci dara waaye danañ xam ne lu ñu bëgg a jot la su fekkee li nga ko def mën nañ ci dara bala ngaa xëy ci da nga fekk ñu wutal ko bunt waaye nag saa buñ jotee fuñ ko mën a xentoo te amuñ soxla rek fa bën ba yemoon dootut ko romb kon dafa am luñ doon bëgg a xam nañu ko ñu fàttali leen bu baax sëñ Cheikh Mbacke Kese mii dëkk Touba yow mi nga xam ne bëgg nga koo jot ci téléphone am mën nga ko woo 76
223 68 95 76 223 78 95 wala bu dee Wave la yegg nga ak moom ba ci Wave da nga koy Wave ci 76 021 62 35 76 021 62 35 loolu ñoom ba Wave-am la lii lay def ak lee nag mat naa bañ a yegg ndax day des ci nit ki lii yitteem su ko waxtaan ci ak moom rek am naa yaakaar danañ ca déggante ndax xam-xam bu xor lay doxee kon sëñ Cheikh Mbacke kese mu ngi noonu yow mi nga xam ne yaa ngi daan dégg turam te bëgg a jëflanteeg moom jaaral ci foofu danay seet danay def mboolem lu borom xam-xam di def bala ngaa xam sa waay nag daagul ba këram nii laa mel olof ne taxul ñu wax jëfal ñu gis kon jokkoo leen ak sëñ Cheikh Mbacke kese képp ku jëflanteeg moom ci preuve boo mën a amit ci pàng goo bokk bu la neexee yaatal ko fa moom ay mbiram nëbbatu lu ne fàng la yor kenn du ko jeex naka noonu sëñ Xaadim Caam ñu ngi koy ziare comme niñ ko waxee ci njëlbeen bi rek wuppa wi tey dañ koo jagleel sëñ Cheikh Mbacke kese waaye du teet sëñ Xaadim ngeen bàyyi xel na ca lam ne woon mu ngi ca ba tey ñu ngi leen di boole ziare ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm ci waxtu wu nekk mbokki jënax moom nag geen la am jatul day forcé jat lépp loo gis mu koy def su ngeen bàyyi xel geen ga mujj ga du doon aw càll kese dina mel ni geenu gaynde cetli wala bu segg wala bu muus comme ñoom seen moom geen gi dafa rocceeku rek comme ay ñoom si ndax ak ñoom seen ci giir gi mu bokk nag giir gii la giiru xojax jaxaat moom janax ci boppam janaxu coy janaxu baje janaxi dàmb ñoom bari nañu xeet pour nga ràññee xeet yi booy xool ci seen nopp sax duñ doon benn am na ciy tuuti am na yu mën a rëy am na ci yoo xam ne nopp yu rëy la ñu yore boo leen xoolee ci loolu da nga leen xam ñu mën a dégg lu sori mën a xent lu sori ñoom janax mën a jaar ci foofoogu ne war nañ faa mën a jaar seen tànk tamit lii gën a tax nga yëg ko boo lalee tappe da nga koy dégg waaye bu dee suufum neen seen dox doo ko dégg waaye tappe buñ ci doxee da nga koy yëg ndax ni yàlla bindee seenu tànk méngoowul ak ñuy dox ci tappe te doo ko yëg waaye nag day jafe ñu xotti ko fekk am nañ fuñ mën a booraanu duñ xotti yoon bi ci digg bi dañuy booraanu ba doo leen dégg mun nga koo gis léegi mu jàdd dootoo ko gis ndax dafa am yeewute googu ci boppam moom janax moo tax ci biir wuppa wi feeñalal nañ na leen bari nañu xeet gis nga saxaar mii ngay gis ni otoraay gis nga nañ koy lonkalee wagon yi soo duggee ci janaxu coy noonu lay toxalee ay doomam benn bu ci ne day màtt ca morom ma benn bu ne màtt ca morom ma ñu def genn buum jafe ne sax nga ràññee seeni tànk buum googu di moolum jur noonu la ñuy jàppantee pour mu toxal leen yóbbu leen feneen comme ni ko bu dee muus ni muy lumpee bopp doom ja bu fekkee xoolagul mbokk yi moo tax bu cooy bi dafay lekk janaxi baje bi ci kër gi cooy bi saa bu génnee dugg ci biir li muy rëbb mooy bu ndaw bi te bu ko gisee daf koy lekk te ca bopp ba lay dooree moo tax yow mi nga xam ne dangaa dëkk ak ñoom ñaar ngir nga xam ne xam-xam dafa yàgg nuuraani yu ak sulmaani yu ñaari xam-xam lañu bu ci nekk nag dafa am na muy doxee waaye gis nga buñ duggee ci sulmaani yu dëgg gis nga janax mii surtout bu cooy bi mën nañ cee dof loo ni dof entière mu dof waaye tamit mag ñi dañ ci daan téye jigéen ngir mu yem ci néegam moom janax bu ndaw bii ne ci néegi mag ñi daan nañ ci téye jigéen juy sëy ci kër ñu téye ko ci néeg ba fu mën a dem néeg bi du ko mën a bàyyi ndax janax ji mën nga ko loo ko dàq boo na cee la mu génnaat maanaam manta bàyyi barab bi manta bàyyi la nga ko doon tere feeg moom fa su ko defee mbokk yi janax yàlla dimbale ko it aw yaramam nooy mu am fit nag moo tax mag ñi sax day xale bi su fekkaan day tiit nii rek am na luñ ko daan defal ci bopp janax boobu ndax xam nga janax dana daw waaye duy tiit soo ne bëreet moom day dellu gannaaw waaye day ñëwaat te nit kii bu doon nit la bu tiitee fi mu dawee mën naa am caaxante loo ko fa moom
léegi mën nga ne parax mu daw nga ne tekk mu dellu si waat maanaam dafa am fit te it rab ñemewu ko nag moom janax bu ko gis noonu di ko xeeb moo tax am na ci ñu koy lekk sax nag am na man gis naa ñu lekk janax nag suñ ko waxee moo kañe du benn waaye ci genn giir lañ bokk amul dara lu ñu wute ci bind seen dëkkuwaay bu ci ne day dëkk ci pax comme noonu maanaam bii daf ko ëpp ci jëmm coy nag moo leen gën a gudd gémmiñ coy gémmiñ gi dafa gudd ñaari dabay mën a feeñ lool tam mën a xeeñ lool nag ba tey yi ñoo ko gën a gaaw ci tànk yu ndaw yi janaxi baje yi ci néeg yi ñoo ko gën a gaaw ci tànk waaye moom saa boo gisee mu jaxaseeg ñoom bu ci jàppee day lekk naka noonu coy day jàpp si ndax te bu ko jàppee da koy lekk coy day jàpp mboot ndaal bopp bi lay ubbi lekk ko coy day def loolu janaxu coy moom nag moo gën a danjoros ci def moom janaxu coy moomu te def cic bokkut ak ñoom sax nu ñuy sabe bokkut ak ñoom ke dafa yeewu man nga ne ko bëreet mu làqu fu la jege ne pat da koy def moom janax ñu bëri xeet lool waaye mën a bëri doom lool seenu njaboot dafa mën a bëri lu tax nag ñu ne leen du tàgg loo gis mu koy def day boof waaye moom day lal ndax mën naa toog doom yi wër ko te tàggkat bi moom day jël ay nenam wuuf xam nga bon wute nañoo noonu ganaar day gàmb waaye day boof ndax nen yaay na ca ron mu tëdd ci seen kaw kon foofu dafay waroog ñoom su ko defee janax xam naa dañ ko jëlee spécial programme fii mënuñ ci woon a ñàkk jaar ñu ñambaas ci li ci des ci unk moomu dëkk ak nit ñi moom it ci néeg yi te xaw a doy waar lool teñ bëri giir lool li tax ñu bëri giir bëri xeet seen bët yi duñ doon benn li tax ñu bëri xam-xam seen teru bët dafa taxaw comme pàccub sémmeñ ni jësit mel ci bët noonu lañ mel ñoom it bokk la wuñ kook si ndax bokkuñ la wuñ kook yeneen yu bëri ci ñoom bët bi dafa per bi dafa gudd dafa galan nii taxaw comme bu jësit mu mën a gis lu sori nag mën a indi tooke ju bëri gis nga bëtam boobu gis nga lu ñuy wax cetu unk moo ci man ku ne man naa ne ca kaw nga teg ñam dëppoo ko mu cetu ko day gis mbërëti deretam jooj mën na caa wàcc waaye day cetu bëtam bi dafa doy waar torop bët bu doy waar nag dajjaal doy na ci misaal moo tax moom unku yàlla daf ko may loolu ñaare ñu tuumaal ko ay yuut gaa dana koy def ndax moom it soo gisee mag ñi daan bañ nit ki lekk te raxasuwul tëdd ak moom ñoom ñaar ñi ñëpp dañ ci am wàll muy unku ak janax mën naa ñëw di ko mar ba mu jeex ba mu laalaale sa der bi di ko ëf te doo ko yëg soo da ngay yeew gis ne am na lu doon lekk sa yaram yi sa baaraam bi fekk da ngaa lekk te raxasuma setut te gis nga ñoom yàlla may na leen loolu dañuy am flair dañ koy xintu su dee unku da koy mar waaye su dee janax da koy mar ba mën naa ngeejaale sa der bi ñaara nag nga gis kum laal fenn mu tiit mu dem waaye bu tëddaatee mu ñëw de kon lekk ñàkk raxas tëdd ak noonu mag ñi dañ ko daan aaye xale yi dañ ci daan teg ne sax mën na laa indil wanaasu soo laalee luy dund ci bant waaye su boobaa dañ la daan wax na nga dem ci kur guy dëbbu njël nga martaadoo wann ko wala nga dem ci kër gu am sàkketu dog maanaam bañ gàcce nga dugg ci biir kër gi tëflik wa mu génn ca gannaawam loolu aay na ci lool mbaa bantu papakaya buñ sëpp ci ndox muucu ko pour mu jàll asim bi liquide boobu tam baax na ci wanaasu mbokk yi unk lu gën a jafe ci moom mooy nga dóor ko pour ray ko te geen bi daggul lu jafe la ci moom moo tax boo ko amee ay mbira nga ca waaye lu jafe la waaye daggitu geen boobu yow mi nga xam ne yaa koy rey tey def tànku den moytu koo dëgg day indi tànk yu kidim mooy tànk bu tool nu ko neex te doo gis góom fenn loolu dëgg tànku neen ak geenu unk boobu da koy def loolu nit ñi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yaram bi lépp tooke la moom unk day gis règle comme ni ko nit di gisee ak njugub day gis règle
xam nga li tax suñu borom doy waar gis nga janax yi ñuy wax kaña siñeel njugub soo leen bàyyee xel ñoom ñëpp benn bopp lañ seen bopp yi ni ko suñ borom bindee benn la moo tax yooyu mel noonu yëpp luy ëmb di wasin la seetlu leen ko bu baax nag amu ci benn buy nen njugub lu muy naaw day ëmb di wasin te daf ko boole sax gis règle ba pare day plani family planning day fatt boppam moo tax janax benn bi rek bu la ganisee yow ñaari njuram rek nga doyal sëkk te am nañ yeewu tegu tool ni ak unku mi lépp lu leen di rey ci néeg bu reyee benn ñaara ba mën naa jafe waaye dañuy noonoo ci seen biir mooy tax ku ci njabootam dee day bëgg morom ma bësam des ca waaye ñi bokk xeet dañuy sàmmante niki unku tey bu amoon bu lekk dara dee yaaja ne fa xam ne sama doom ji ci li la dee bu ca yaayu keneen bëggee dem doomu keneen mën na koo seetaan waaye liñ dese ci njaboot du nanguñu laal ko naka noonu janaxit da koy def ñaara nga gis def ci kol wala garab am ciy lekk de yeneen dañ koy moytu mbokk yi unku mag ñi dañ daan bañ comme li xew léegi ndax am na jigéen bu doon togg sàggane aw cinam fekk unku baa ngi ca kaw mu daanu ci biir cin li lakk ca ba ñor mu ngi ci biir ñulu bu yàllaa ko dugal dembale muy seppi rek gis ko xam nga su uboon du am kuy togg da ngay togg kat day toog boîte bi mooy togg teg ko toog ca wetam yu bari du ci xew moo tax mag ñi soo gisee ñu fonk xobi laurier la ñuy wax nag waaye laurier mooy baatam ndeysaan fi nga ko daan dugalee ci ñam bi lépp lu ci nekkoon lu war a lor bu ko fa xob ba fekkee suñ borom mën naa dogal day saafarawu da koy génne dara dootu ci lor loolu nag nit ñi war nañ koo mën a nangu ndax xob bi kenn du ko lekk kenn du ko naan kenn du ko tibaale waaye dañ ko daan jël ak des ci muy lor ya mooy génnee lor yi wala saa boo ci làkkee baat boo mënta firi rek seetal na nga ko waxee kon waxin wi baaxut kon du lor ya waaye lor ya la lor yooyu nag mën na laa dimbale ci xeet yi ñuy wax mën na ci lu bari moo tax unku mag ñi dañ daan tëj mag ñi dañ daan lekk seen doom yi ñu raxas leen balaa ñoo tëdd ndax bu ñëwee mar ko borom jëlaat ay baaraam jëfandikoo ci lu raxas mën na koo lor mën naa yuut mën naa wàccee deretu mbërëtam jooju suy génn su ko defee mu lor waaye nag ak loolu yëpp mag ñi dañ ko daan garabal ndax dañ daan jëfandikoo buy daan ko ŋànnaayoo ci seen kër yi ngir yenn saa yi ndax buy bu ko gis nii li mën a saafara ci biir bari na su ko defee suñ jortaan ne moom la dañ daan jàmb buy bi jox borom mu naan yàlla mën naa dogal mu wucc ko léegi moo tax moom it noonu la ragalee buy bari na fu yoonam nekk boo fa defee buy nii surtout mu ànd ak laaj day daw day génn ndax ni mu koy fajee noonu la ko ragalee loolu tamit nit ñi nañ ko bàyyi xel su ko defee ñu fàttali leen ne sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk Touba bu leen ko fàtte wax nañ leen day yëngu ci mboolem xeet ci faj ci ubbi ci nit ki ay mbiram lu tëj ci moom ak yu bëree bëri yoo xam ne boo jokkook moom xëy na lu ëpp ci li nga bëgg a xam di nga ko xam ndax nag jotaay bi sàkkuwut ko waaye mënul ñàkk ndax dafa làmboo xam-xam bu jar feeñal te nit ñi bëgg xam-xam tam tumuranke lool te yëg ne am na lu ko ci yàlla may moo tax da nga koy wocc 76 223 78 95 wala bu dee ndombo wéef bi la 76 02 dëgg 76 021 62 35 nga jokkoog sëñ Cheikh Mbacke Kassé ñu ngi ziar sëñ Xaadim Caam bu baax a baax moom tamit ca lam newoon ma nga ca da di waxtaan wi dañ ko jegleel tey sëñ Cheikh Mbacke Kassé waaye dinañu dellusiwaat ci moom ci kàttanu yàlla mbokki mu mel ni loolu la ñu waxtu mayoon ñu ngi ñaan yàlla mu def jàmm ci yéen def ko ci ñun def ko ci réew mi def ko ca biti réew may njiit réew yi jàmm aar seen ngëm yokk seen imaan takk der mu yokk seen maqaama ba ku nekk jot cëram def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi defal jàmm ña ca lopitaan ba ku na dellu ci kanam njabootam dàqal seytaan yi caabi faree gannaaw def dara ci poosi ndax ci la bokk jërë ngeen jëf seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe moo doon amal wuppa wi jërë ngeen jëf